أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa wax soxna Fatija radiyallahu taala anha ne ko, soxna Fati, lixlaas gàtt na waaye gàttul ay mbir. su ngeen demee ci guddeeg ajuma ginnaaw bu ngeen jullee jee ba noppi, def leen fatiha ba mu yegg, ngeen julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, jàng ñeen fukki lixlaas, julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, daa di wax ne jagleel naa ko jullit yi faatu yépp ak yi dund yépp ak yi juddoo gut te suñu juddoo nara doon ay jullit. su ngeen ko defee, jullit ba njëkk a faatu ba ca ba mujj a faatu, ku ci ne dana am yoolu ñeen fukki lixlaas, te ku ciy def loolu ba dem yowmal xiyaam kat, loo mën a séq ak doomu aadama bu la bëggee téyet, sunu borom subhanahu wa taala moo ko naan bàyyil kooku mu dem, mbaa yàlla la. ndax kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal, di yóbbante ñi fi bàyyi ko, di batale ñi dikkagul. siw na, wallahu aalam.